Gauche. Très bien. kon li may njëkkee ci sama wax mooy nuyu mboolem seen sénégalais yi ñi nekk fii ci biir réew mi ak suñu jàmbaar yi la nekk bitim réew nga xam ne ñoo joxe lancement bi keroog ca Milan ñoom ñëpp maa ngi leen di boole nuyoo goo xam ne amul fu mu yem gannaaw ga ma nuyu mboolem seen suñuy kilifa diine ak gëm-gëm bu mu nit ci doon ñu ngi leen di jaajëfal di leen delloo seen wàccuwaay di leen jox orma gi nga xam ne moom moo war suñu digganteeg ñoom bu loolu weesoo nag ngeen may ma remercier féliciter kuréelu diine yi nga xam ne ànd nañoo ak ñun ci biir parti bi lu mel ni mouvement doomu daara nga xam ne ñëw nañu fii def fi liggéey bu ñëpp gis def fi ay ñaan te saa su ne ñu ngi koy def buñ ko gisee buñ ko gisul bi muy métteeg bi muy yomb ma delloo njukkal mouvement doomu jàngu bi nga xam ne ñoom it ñëw nañu ànd fii daat fiy def ay ñaan yàlla barkel ko moo tax ñu mën fay daje ci nii ma rendre hommage nag aux femmes du bois sacré nga xam ne ñoom it yemuñu ci ñaan gi waaye bi xeex bi di métti yéen ñëpp gis ngeen fameux bouclage de ma résidence à Ziguinchor ñu taxawoon ci premier loge bi bokk ci xeex bi kon mboolem seen ñooñu ñëpp kenn ku nekk ci gëm-gëmam ñu ngi lay gërëm di la sant te di ñaan yàlla sa ñaan nangu mbokk yi dama leen waxoon ci vidéo bi dinañu waxtaan ci ñetti anam dinañu waxtaan ci li jëm ci état mooy nguur gi waaye dinañu waxtaan ci li jëm ci politique de manière générale doog a daaneel nag waxtaan ci li jëm ci li ñu seq ñun ñi muy suñu parti benn bu nekk ci loolu jox naa ko solo soo xam ne bëgg naa kenn ku ne ci yéen su fiy jóge ak ñi ne devant leur écran di seetaan waxtaan wi kenn ku ne boo fi jógee bis ni ki tey ñu xam ni ubbi nañu une nouvelle page mbokk yi mbirum état dañoo xeex fukki at muy fukki at yu métti ñu ànd ca gëm-gëm ak dogu ba ñuy door matuñu woon fukki nit ci ab néeg yàlla di doxal ñuy dem muy màgg di màgg ba tey mu weesu lii loolu nag li ñu ko may ilaa yawmi diin bu ñu ko fàtte xam ngeen lu ñu ko may dëgg ak dëggu li ñu wuteeleeg politiciens yii di lappi fële mooy dëgg ak dëggu kon ngalawaay bu àdduna dox ba ñu gëm ni ñun léegi dañoo war a dugg ci tappale ak naxe mbaay parce que léeg-léeg ci suñu biir am na ñoo xam ne rawatina bi ñu egsee ci nguur jàpp nañ ni nag na nga def ba jot ci nguur du noon nga war a doxalee nguur dama ne la la andi fi nga nekk boo ko fàttee la la fay jëlee dina la bett loolu moo tax bi ñu yegsee li ñu njëkk a def ci état mooy bu leen fàtte ni dañ ñoo fal ak programme président Bassirou Diomaye Diakhar Faye muy programme bu am solo bi ñu yegsee dañu ne programme boobu fokk ñu sotti ko parce que booy tëgg programme te yegseegoo ci nguur dina bëri information yoo xam ne yoroo ko te information yooyu dafa am solo pour nga mun a mottali programme bi
loolu moo andi bi ñu yegsee rek ñu taxawal kuréel liggéey ci lu gaaw daa di andi document bi ngeen dégg ñu tuddee ko vision 2050 nga xam ne li ko defar yépp premier mot bi ba dernier virgule bi doomu Sénégal ñoo ko defar jéggaane wuñ ko bitim réew bi ñu defee programme boobu tënk ko ci ay axe bi njëkk ñu ne faw rek te yàgg naa la wax ni réew mi amul problème politique problème économique la am moo tax premier axe bi ñu ne faw ñu tabax une économie compétitive mooy fexe ba am koom gu dëgër ndax réew bu amul koom la ca des mënul dox bu amul koom social mënul dox bu amul koom culture mënul dox bu amul koom religion mënul dox bu amul koom sport mënul dox parce que loolu lépp koom moo ko téye réew bu la ëpp koom moo la gën a baax le loolu lépp Sénégal nag bañuy Sénégal ba léegi problème koom la ñu am mooy tabaxuñu koom goo xam ne koom gu dëgër la te koom gu dëgër mi nga commencé nga fexe ba sa mbay baax sa càmm baax sa napp baax waaye li la yàlla may ci ressource naturelle nga téye ko ci biir réew mi ñu transformer ko ci biir réew mi loolu mooy premier axe bi ñu ne ñaareelu axe bi mooy lan ñaareelu axe bi mooy koom li koy tabax mooy li ñuy tuddee capital humain mooy ay nit yu wér keng ba pare ñu former leen ba ñu am xam-xam ba ñu xarañ ñaareel bi mooy loolu ñetteel bi ñu ne mooy lan mooy aménagement et développement durable parce que am réew boo ko bëggee tabax benn mooy li ngay liggéey faw mu doon loo xam ne say sët ak sëtaat mun nañ ko fi fekk mooy nga sàmmanteeg lu ñu tuddee environnement boo sàmmanteeg environnement ba pare nga fexe ba réew mi développement bi ngay def waa réew mi yépp mën koo yëg waaye mu bañ a doon développement boo xam ne ci benn gox la yem wala ci benn xeet la yem kon loolu li koy andi mooy ñu fexe ba équilibre am entre dëkku kaw gi li ñuy wax zone rurale ak dëkku taax yi waaye lépp nag ñu tënk ko ci li ñu tuddee les pôles de développement bi nga xam ne le ministre Balla Moussa mi ngi ciy liggéey ñu ne lan moo ci des nag troisième pilier bi mooy gouvernance et engagement africain lépp loo xam ne dafa jëm ci yorin gu sell ndax xam ngeen ni principal problème réew mi ci wàllu gouvernance mooy càccum alalu réew mi nga xam ne ku fi musa toog yaag say ñoj danga sàcc ba xamatoo loo def ñu ne loolu nag faaw ñu jëlee ko fi waaye teg ci leneen mooy ñun Sénégal duñu ab île dañoo bokk ci continent boo xam ne Afrique la tudd dem tar ci des ci Afrique demul dina jafe ñu ne kon suñu engagement africain il faut ñu renouveler ko il faut ñu renforcer ko loolu mooy le panafricanisme bi nga xam ne moom la ñuy woote waaye mbokk yi bi ñu defee lii ba noppi il fallait ñu xam fan lañu doore lan lañu fekk ci réew mi loolu mooy état des lieux bi ngeen dégg waaye bi ñu defee état lieu bi ba mu pare daaw laa njëkk a def conférence de presse ne leen nguur gi fi jóge dañoo waxul sénégalais yi dëgg nguur gi fi jóge dañoo dem lebal waaye jël li ëpp ci leb wala lu bari ci bor boobu nëbb ko ba feeñul ci suñu comptabilité publique feeñul ci suñu budget loolu amul lu ko gën a garaaw ci àdduna loolu haute trahison la xam ngeen li ñuy wax haute trahison parce que bàyyil nañ ñu fi situation boo xam ne ba suñuy sët ak suñuy sëtaat dinañ nekk fi di daw di fay bor boo xam ne ñoom ñoo ko làqoon ñu ne kon nañu defar état des lieux bor bi tey nee nañu ëpp na 130% ci PIB mooy alalu réew mi c'est-à-dire bu ñu dajalee li ñu am ci alal yépp ci mbay mi ci napp gi ci ressources naturelles yi ci ay yépp facteur économique boo ko dajalee ñu ne lan mooy PIB Sénégal
ñu ne ah war naa mat ay 30 milliards de dollars ñu ne loolu mooy suñu PIB 30 milliards de dollars masalan suñ koy xaw a xayma ñu ne bor bi ñu dem lebi ñun dafa weesu loolu fuuf UEMOA ne réew mu nekk waroo dépasser 70% si sooy leb ñun tey ful nañ ko ñaar 70% yi multiplier nañ ko par 2 ci nguur goo xam ne puukare ak randal moo tax ñu leb loolu ci turu Sénégal tey kenn ku nekk ci ñun ba ci xale biy doog a judd ni ko Al Amin loo waxewoon kenn ku ne ci ñun su ku nekk fii Sénégal war ngaa fay bor boo xam ne kenn ku ne individuellement ëpp na 1 million war na mat 1,80 million francs loolu la fi Macky Sall bàyyi ci bilan waaye li gën a garaaw mooy bor boobu daf ci bëri loo xam ne kenn xamul fu mu dugg ba tey ji dem leen ngeen lire rapport Cour des comptes bor boobu ay centaines de milliards yoo xam ne ñoom jaaral nañ ko ay circuit extra budgétaire waaye ñoom ñoo ko séddoo ndax duggul ci njëriñu réew mi ñoom ñoo ko séddoo parce que duggul ci alalu réew mi lii mooy héritage bi nga xam ne ñoom bàyyi nañ ko fi dafa am loo xam ne nag kenn dootu ko nangu ci réew mi parce que bëgg a lëndëmal askan wi chaque jour nit jóg dem taxaw ci télé bu ko neex ne bor bi ñuy wax amul ku ko waxati dañ ko war a fëgg ci kaso bi ku ko waxati dañ ko war a fëgg ci kaso bi ndax nag yabaate mi ngi commencé am ci mbir mi sàcc alalu réew mi ba pare ñëw naan bor bi amul maa ngi ñëw ci justice maa ngi ñëw ci justice maa ngi ñëw ci justice bor boo xam ne daaw bi ma ko waxee ñoom ñëpp dañu ne waxu politique la Cour des comptes ñëw daa di firndeel ni bor bi lu am la Fonds monétaire international Banque mondiale BCEAO bii nga xam ne moom la ñu bokk ñun ñëpp muy suñu banque ñëpp dëggal ni bor bi am na ay document taxaw firndeel ko ay nit mën a taxaw fii Sénégal parce que nee nañu liberté d'expression la ñu am ne bor boobu amul ku ko waxati dañ ko war a fëgg ci kaso bi kon tey ji ñun dañu ne lii biñ ko constaté tey ñi ngi toog ak waxtaan ak ñi ñu ko sekk ak yéen ñëpp dégg ngeen ba mardi bi passé wala ba vendredi bi FMI mi ngi woon fii Sénégal ñuy waxtaan ak ñoom ci mbirum bor bi waxtaan gi jafe na parce que réew bu toll fii lañ lay proposer ci solution mooy li ñuy tuddee restructuration léeg-léeg loolu lañ lay proposer mooy bor bi diis na diisaay boo xam ne sa askan mënu koo fay kon lañ ko mën a remplacer mooy da ngay nangu ñu considérer ni sa réew mënatul dem daanaka défaut am na léegi nag bor boobu ñu xool ni ñuy dajalee partenaires yi partenaires multilatéraux partenaires bilatéraux ñu dajale ñëpp ñu ne léegi Sénégal mënul fay boram te loolu conséquence bi ci njëkk mooy bu ñu constaté ni Sénégal presque réew en faillite la dootuñu am accès aux marchés internationaux pour lever des fonds marché bi day tëju partenariat public privé dina la jafe banque multilatérale yi jëflanteel ñëpp dinañ ñu yóbbu en procès pour ñu fay xaalis bi nga xam ne mooy bor bi ñu nëbboon lii la ñu fi Macky Sall bàyyi lii la ñu fi APR bàyyi ñooñu tey est-ce que am nañu war nañ leen bàyyi ñu ne ci réew mi di lappi ak di wax parti bii dañ ko waroon tas parce que parti criminel la amatuñu seen place fii ci Sénégal décret la ñu war a jël tas parti bii
parce que amuñu place seen Sénégal. ndax parti bi ndax lii ngeen gis nii lii rek lañ doon xeex bi ñu nekk opposition lii moo tax ñu rey ay nit ñoom lii moo tax ñu torturer ay nit lii moo tax ñu tëj ay nit lii moo tax ñu yàq ay activité nit may rendre hommage encore aux victimes di leen fàtte ni le 28 novembre incha allah daje bi may organiser Grand Théâtre daje la boo xam ne victimes yi la ñuy waxtaanal ci li nga xam ne mooy li fi xewoon ak fi ñu jëm incha allah mbokk yi bi lii amee ñun la ñu waxtaan ak suñuy partenaire mooy bëgguñu restructuration parce que loolu gàcce Sénégal la donte ñoom ñoo ko def ñoom ñi fi jóge waaye loolu gàcce Sénégal la mooy ci kanamu adduna bi yépp nee nañu Sénégal c'est un mauvais élève bu leb xaalis luubal ko mënu koo fay ñun nag li ñu leen wax mooy fii dëkku ngor la fii dëkku dignité la fii dëkku fierté la et que le peuple sénégalais sera à la hauteur le peuple sénégalais prendra ses responsabilités parce que nous avons accès au marché attaque genn wàlla ngi nii jotuñu ci FMI jotuñu ci benn partenaire bilatéral bu tax ñuy wax te teewul ñi ngi fay bor bi ñi ngi fay salaire yi ñi ngi góorgóorlu le peuple sénégalais est un peuple digne loolu moo tax ñu dem tëju liggéey andil leen le plan de redressement économique et social plan boobu nag ay sacrifice la ñu laaj sénégalais yi man maa leen woo ci ndigalu président Bassirou Diomaye Faye ma dem tëju def li may liggéey ak équipe yi jox ko mu valider ko ma xam ni am naa sañ-sañu taxaw devant les sénégalais ne leen je vous demande un sacrifice le sacrifice c'est sur 2 ans c'est sur 3 ans je sais que vous accepterez ce sacrifice là loolu moo andi le plan de développement le plan de redressement économique et social ñu defar ko ci lan ñoom gannaaw bu ñu yàqee réew mi bu ñu bëggee saboter dañ naan ñooy ñoom ñi ngi réclamer sénégalais ay l'impôt la ñuy réclamer sénégalais yi moo gën fuuf ñu dem ñu ne restructuration la ñuy def ñu seet nag ànd ceeg yërmande seet ay domaines yoo xam ne du domaine yoo xam ne domaine yu vital la ñun defuñu taxe ci ceeb bi defuñu ko ci diwlin bi defuñu ko ci suukar bi defuñu ko ci loyer yi defuñu ko ci courant bi defuñu ko ci ndox mi waaye ñu ne nañu seet loo xam ne du nécessité ci Sénégal ki koy def du nécessité ci moom waaye ku dem xoos yàlla may la nga gañe ñu ne lool nga gañe nag xanaa di nga ci jox tuuti réew mi ñu mën a tabax ay hôpitaux mën a tabax ay jàkk ay yoon mën a tabax yóbbul nit ñi courant ci àll bi loolu mooy le plan de développement de redressement économique et social loolu fi ñu ko jiitee mooy yan sacrifice yan effort la ñuy def ci réduire le train de vie de l'État yàlla xam na ni budget 2026 bi man maa def arbitrage budgétaire bi dañoo dagg séminaire atelier voyage lépp laa dagg jënd ay oto jënd ay lii lu ci bëri loo xam ne defaguñ ko woon dañ koo dagg pour mun a def des efforts yoo xam ne ci état bi la jóge te état effort yooyu lu ñuy continuer la ndax dañuy taxawal benn comité boo xam ne comité des économies budgétaires la liggéeyam yépp mooy jël budget bi ligne par ligne di xool bépp dépense xam ne c'est pas nécessaire ñu dagg ko delloo ko ci effort bi nga xam ne moom la ñuy laaj amee dinañu taxawal centrale d'achat boo xam ne lépp loo xam ne yàq la woon ci njëndum état
dinañ ko mën a régler kon bëri na effort yoo xam ne tey lu ñu taxawal la ci mbirum état ba état bi la muy doxal mooy lépp strictement li nga xam ne ay soxlaam la ñu ne kon bu ñu defee loolu ba noppi mën nañu wëlbatiku ne dañuy demander waat ay effort yoo xam ne day jóge ci peuple bi mooy loolu ma leen wax bu dee laaj nañ ko ci PMI beeg ñu demee noonu ñu ne am na loo xam ne ci transfert d'argent nañu xool luñ ci mën a jël as tuut ñu ne muqi mi tabac beeg yooyu naka lañ fay jëlee as tuut ak li nga xam ne mooy boisson alcoolisée bi sàngara bi nañu dagg li ñu war a dagg ak yeneen yi nu mel loolu buñ ko dajalee am nañu yaakaar ne ci ñetti at yi war nañu mun a mobiliser gën saa tuuti 6 000 milliards yoo xam ne dina permettre ñu fatt buntu yooyu nga xam ne ñoom bàyyi nañ ko fi loolu mooy effort bi ñu leen laaj ci presse bi waaye nag est-ce que jaadu na ñuy demander effort askan wi te ñi nga xam ne ñoo dugal askan wi ci nguute bi ñu bàyyi leen ñoom ñu dem seen yoon est-ce que loolu jaadu na est-ce que loolu jaadu na xam nga justice lañu wax am na nag ay politiciens yu raté complètement di essayer def récupération de votre victoire nee nañu temps yi ñun la ñuy booleeg askan wi ne ñun vengeance lañu bëgg a def vengeance kuy def vengeance doo dem ci tribunaux yi on ne fait pas de vengeance devant les tribunaux waaye gars yi bu dee vengeance am na vengeance balaa muy am day fekk nit def dara kuy wax vengeance rek dafa fekk nga def dara ba pare ñoom waxuñu ni persécution la de waxuñu acharnement la de dañu ne vengeance alquran ci boppam dafa ne bu la nit defee am nga sañ-sañ fayu ñu tollook lim la def boo baale nag moo gën boo baale nag moo gën kon ñoom fi ma waxee rek ci dégg-dégg xam ngeen fi ma waxee fan la dama fixé cadre global bi ñun fayantewuñu dañu ne justice dërëmu askan wi ku ko jël def ko naka sudul noonu ak ku faat bakkan fii ci biir askan wi ak yeneen yu ni mel faw rek justice jaar ak ñoom fi mu war a jaar ak ñoom man de bu loolu amul yéen ñëpp laay wax nag bu loolu amul bu kenn joxe dërëm ci presse bi bu kenn fay impôt bu kenn def dara bu loolu amul bu kenn joxe dërëm ci plan de redressement bi bu kenn fay l'impôt bu kenn sonn bu ñu woote ba ngeen uyu si parce que nag lii dafa yomba te buñ ko bàyyee nag mun naa ne wax ni suñu biir dina am ñoo xam ne dinañ def lu ni mel faaw rek ñu def justice ba nga xam ne ëllëg kenn dootul ñeme def lu mel nii justice boobu nag ay magistrat moomuñu ko la justice appartient au peuple sénégalais moo tax duñ ko bàyyee kenn duñ ko bàyyee ab magistrat mu toog ni mu foog ni ci bureau bi mu tëju moom dossier yi lu ko neex mu def ci duñ ko bàyyee ab avocat duñ ko bàyyee président de la république duñ ko bàyyee premier ministre la justice appartient au peuple xaalis bu ñu sàcc peuple bee ko moom et la justice se fera incha allah. kon ñu ngi leen di demander ay effort ndax effort yooyu moo ñuy permettre ñaari at ñetti at ñu teg Sénégal ci raay yoo xam ne ilaa yow mi diin buñ ci boolee jub ak jubal ak jubbanti ak vision bi ñu am te loolu yéen a ko moom yéen ndaw ñi bu leen nangu kenn foqati loolu ci yéen a ko moom
li fi xew bëri na tey déggante woon nañu ak yéen ba ñuy nekk ci opposition ne leen faw rek li nga xam ne alalu réew mi la te ñu joxe ko ci anam yu dul yoon ñu renégocier ko téye ko suñu loxo bi ñu toogee ba léegi bokk na ci li ma gën a yitteel ma ciy liggéey ak comité bi nekk primature di ci rendre compte président de la république te mun naa leen wax ni loolu waxtaan spécial bu may def la bu jotee ay milliards yi milliards yi milliards lañu delloosi ci loo xam ne ñoom joxe woon nañ ko ci anam gu dul yoon ma yégal leen nag ni xam ngeen yàgg naa wax ci pétrole ak gaz 2016 ma bindoon ci ab téere boobu bokk na ci leen merlo woon ba ñu dàq ma ci sama liggéey 2016 mu amoon rapport boo xam ne inspection générale d'État defoon na ko ci jamono jooju yéen ñëpp déggoon ngeen ñu wax rapport boobu ma bindoon ko ci sama livre bi waaye ñu fexe ba rocc ci rapport boobu muy lu garaaw a garaaw a garaaw lu toll ni inspection générale d'État ñu rocc ci ab rapport inspection générale d'État bi nekk présidence de la république ay kàngam daje fa ñu def liggéey boo xam ne bu mucc ayib ñu dem retirer rapport boobu yépp ci circuit bi ba pare suul dossier ba ma leen di yégal nag ni bi ñu toogee ba léegi maa ngi woon ci tànku rapport boobu ci kàttanu yàlla jot naa ci rapport boobu am na ñoo xam ne dama ne lii ma wax nii am na ñoo xam ne tey buñ ko déggee duñu nelaw fu ñu ne ndax rapport bi la ca ñu nekkoon ci nguuru président Abdoulaye Wade def wax na ko ba mu leer naññ waaye la ca waa nguuru Macky Sall def feeñal na ko ba mu leer naññ moo tax ma ne tey am na ñoo xam ne duñu nelaw ndax rapport bi wane na suñu pétrole ak suñu gaz nga xam ne wax naa leen ko depuis 2016 ay sénégalais yu bari wax ko ñu xeex ci rapport boobu wane na naka la ñu def ba sàcc suñu pétrole ak suñu gaz joxe ko ci anam goo xam ne du intérêt réew mi bind naa nag bi ma ko jotee bind naa président de la république jox ko benn copie ci rapport bi wax ko nag lañ ci war a def te dinañ ko def mooy faw rek justice def liggéeyam ba ñu jaay suñu pétrole ak suñu gaz ñëw layoo ak sénégalais yi waaye rapport boobu war nañoo may ñu toogaat ak ñi nga xam ne tey ñoo yor suñu gaz ne leen liñ leen joxe mbir mi baaxul faw rek ñu toogaat dellu siwaat ci géew ñu waxtaan ba intérêt Sénégal ñu sauvegarder ko ci lii mu des nag yeneen yi nga xam ne am na yëpp ngeen gis ko yéen ñëpp xam ngeen ni tappale ñu def ak caaxaan ñu def ba empêcher sama candidature man Ousmane Sonko ña ngi ko teg ci rapport bi ma waxoon IGF def ko ci li jëm ci Mame Mbaye Niang ñoom ñëpp ñu ne rapport ba amul ki ñu jàpp démb def ko bracelet électronique ban rapport lañ ko jàppee rapport bii lañ ko jàppee yàlla du seetaan lu dul dëgg rapport boobu tey mi ngi ci table procureur du pôle financier mi ngi ci table le
le président du collège des juges d'instruction ci rapport boobu la ñu convoqué Pape Malick Ndour ci rapport boobu la ñuy wër Mame Mbaye Niang mi dem ràqatu ci Canada ñoo ne woon rapport boobu amul cour suprême conseil constitutionnel cour d'appel ñëpp daje def complot pour mu bañ a nekk candidat ne rapport ba amul te rapport boobu ci la ñuy tëjee ay nit tey lan moo gën a ruslu lii ci réew mu mel ni Sénégal lan moo gën a ruslu lii ci réew mu mel ni Sénégal te les mêmes ñoo fi toog ba léegi jàpp ni mun nañu wéyale seeni complot ak seeni tappale waaye bu ñu yaakaare nañ leen ci seetaan loolu jeex na ci Sénégal kon ñun justice lañu wax tappalekat yi génn naan ay vengeance ak pardon lu ñuy pardonné lan la ñuy pardonné ñi ko wax ñëpp mooy ñoo xam ne démb ñi ngi taxawoon jàkkaarloo ñu di ñu xeex tey ñu fat leen ci pouvoir ñu ne ñoom ñooy nax ñooy góorgóorlu pour nax président Bassirou pour ber ko ne ko bul topp Ousmane parce que Ousmane dafa bëri ay Ousmane vengeance sa bëgg Ousmane ñooñu amuñu place suñu biir waruñu exercer responsabilité suñu biir ñooñu duñu waa Pastef ñooñu duñu patriote ñooñu duñu allié bu sincère am nañu ay alliés yu sincère ñi ngi fii toog ci bâche bi am nañu ay alliés lu loyaux ndax allié bu loyal du seet nooy tàqale Sonko ak Diomaye kooku seytaane sax moo la tane ñooñu baaxuñu ci réew baaxuñu ci gouvernement te dañ leen ci génne bu soobee yàlla gis nga ñi gën a sonn ñi gën a sonn tey pour jouer à la division bu dee ñu ngi suñu biir ñaar ñi ci gën a sonn bokk chers patriotes mbokki patriote nit ñi balaa ñuy sànjaafu Pastef nañu xoolaat seen bopp bu baax ndax ñaar ñi bokk ci ñun ne ci ñun lañu bokk
du ñoom ñaar rek waaye ñaar ñi ci gën a fës gën cee sonn am nañu problème ak jubal jubbanti kenn ki rapport IGE bu épinglé na ko ci lu ëpp 2 milliards ak quelque te bind naa président de la république wax ko ne ko kii mënatul nekk si ñun parce que mënuñu jàpp ay nit di leen tëj ba pare moo am ñoo xam ne rapport épinglé lañ ñu toog fii yor seen làmmiñ di wax. ka ca des dañ koo dénk ab ministère ma dox ba gis ay mbir yoo xam ne yu tey xel la gis ay njuuj njaaj ak ay pression yu ñuy def pour jàllale ay marché yoo xam ne yu surfacturé la ma ne kii duñ ko bàyyi ci ministère bi looloo tax ñu randal ko beneen ministère en attendant ñuy auditer li mu def looloo tax ñu génn seen làmmiñ di wax waaye léegi mu leer li ci kanam rawali bët ñun duñu ànd ak ku jubadi ak kuy randal ak koo xam ne dañ koo épinglé amuñu place suñu wet dinañ fi jóge ma bëgg leen wax nag ni système bi ngeen xam ni moom lañ doon xeex système bi dañagu fi de patriote yi dama bëgg ngeen xam ni suñu combat tey lay door parce que système bi mi ngi ci justice bi ma nga ca administration bi ma nga fépp foo nekkoon ñi fi newoon di def lañ di doon def ñoo fi nekkaat ba léegi jëlee guñ leen fi te fi rek ñi ngi fi ci niñ fi nekkee woon lu ñu liggéey suba ba ngoon jot guddi ñu yàq ko est-ce que xam ngeen ni am na ñoo xam ne ña nga toog fële ci cour suprême du ñëpp nag ne li ñuy def ci parquet financier luñ fi liggéey suba ba ngoon jot bu ñëwee ñoom ñu yàq ko fii ci suñu biir justice parce que jàpp nañ ni ils ont des comptes à régler avec Ousmane Sonko du nguur gi de seen problème yépp mooy Ousmane Sonko moo tax nag raxas dafa jot raxas dafa jot raxas dafa jot faw ñu raxas teg fi des gens compétents des gens sérieux des gens engagés parce que magistrat bu jub président de la république bu ko santee lu dul yoon danaan ko defuma ko waaye du tee liggéey bi mu war a def moom dina ko def teg ko ci yoon ñun loolu la ñu soxla ci réew mi ñi nga xam ne ñoo doon comploter contre des candidatures ñoom ñoo fi nekk ba léegi nag ngeen yaakaare justice changer dans ces conditions là raxas dafa jot faaw ñu raxas suñu bëggee changer réew mi su ma ñëwee nag ci li ñuy tuddee opposition ñun amuñu opposition lan moo fi opposition ñi war a opposé wu yëpp daw nañu génn réew mi démb dégg naa ci koo xam ne 12 ans nga diiti ci comme réew tey ñeme woo taxaw ci biir réew mi nekk fële di def ay vocal di ko envoyé bu amee fit day def niñ doon def ñun dañoo toog ci réew mi opposé wu dañoo toog ci réew mi jàkkaarloog moom Sénégal réewu teranga la na ñibbisi dëkkul Maroc fii la dëkk Mermoz na ñibbisi waa Fatick namm nañ ko waa Sénégal namm nañ ko na takk fitam ñibbisi moo gën taxaw naan ay le régime a déçu les Sénégalais la seule personne qui a déçu les Sénégalais qui est à la tête d'un système de prévarication de corruption de détournement de deniers publics d'association de malfaiteurs la seule personne qui a déçu et qui a trahi le peuple sénégalais ma nga Maroc toog kon ñun amuñu opposition ay saagakat la ñu jël bàyyi leen ci réew mi di leen jox xaalis pour ñu saaga ak quelques organes de presse yoo xam ne ñooy relayer loolu moo fi am ne opposition amu fi élection locale mi ngi ñëw dans 1 an incha allah jaar nañoo ak ñoom ci présidentielle ñëwaat ci législatif élection locale 90% la ñuy am incha allah opposition amul fi ñoom ñi yàq réew mi mënatuñu muusa ki waane ba Sénégalais yi gëstu leen dina ñëw dañuy manifester tey ana seen manifestation juróomi nit mënuñu koo dajale te xaalis bu nekk la ñuy joxe pour mobiliser nit ñi
n'est pas patriote n'importe qui. Tàccu leen seen bopp. Tàccu leen seen bopp. Donc ñun opposition de fuyards la ñu am. ñeeña nga Canada, ñeeña nga États-Unis, ñeeña nga Maroc, ñeeña nga Émirats arabes. Kenn ci ñoom ñemul ñëw fii. Nee nañu ñooñu ñoo bëgg a jëlaat réew mi. ñooñu ñun jaaxaluñ ñu. Le seul problème de Pastef ci Pastef la mën a nekk. Le seul problème de Pastef ci ñun ñii la mën a nekk. du ma ci sori nag ndax du waxtaanu fii. ba tax nag mu des coalition. nee nañu dañoo ñëw au pouvoir avec une coalition. ma fàttali leen lenn. coalition bu baax. coalition bu loyal. du doon coalition rambaaj. du woon coalition fumiste. du doon coalition seytaane. coalition bu baax nu muy ràbbee lay def lay xool. nu muy defaree. waaye du doon du xool nu muy yàqee. fii am nañ fay alliés yoo xam ne alliés yu baax lañu ñu ngi nii mënuma leen lim. 2019 bi ñu génnee élection présidentielle. ñu ngi amoon coalition bu tuddoon Jotna. coalition boobu moo porté woon la candidature Sonko président. yéen a ngi koy fàttaliku. waaye bi ñu paree élection boobu. bi ñu paree élection bi. toog 2020. Macky Sall commencé. di convoquer benn di essayer créer le vide autour de Pastef. man maa jëloon sama responsabilité. informer le bureau politique. daal di def une déclaration publique. ne Pastef bokkatul ci coalition booba. est-ce que jàpp ngeen ni Pastef da war a génn ci coalition bii. est-ce que jàpp ngeen ni Pastef dafa war a génn ci coalition bii. est-ce que jàpp ngeen ni ko Pastef dafa war a génn ci coalition bii. Pastef du génn ci coalition bi xam ngeen ndax lan. 2019 ak 2024 bokkuñu. politique laa leen di wax déglu leen ma bu baax. ndax ñii dañuy lappi rek mais mënuñu politique. xamuñu sax politique. gis nga politique. bi àdduna sosoo ba léegi. gis nga politique bi àdduna sosoo ba léegi une coalition se structure autour du parti majoritaire au pouvoir. coalition pouvoir parti au pouvoir moo koy defar. doo ñëw ba egg si pouvoir ñu bàyyi ay xuusma ñàpp yoo xam ne kenn xamul fu ñu jógee ñu ne ñoom ñooy dem defar coalition autour du président Bassirou Diomaye Faye. La coalition sera structurée autour de Pastef les Patriotes. Ce sera une nouvelle coalition. ñi bëgg yépp am na ñu fi nekk fii déjà sous la bâche. am na ñoo xam ne seen option mooy fusion avec Pastef. barkaati démb réunir na une quinzaine de partis politiques. ñu ci bëree ngi fii. la ñu bëggoon sax mooy suñu ñëwee fii ci meeting bi. ñu annoncé ni ñoom fusionné nañu ak Pastef. man maa leen ne nañ ko liggéey togg ko ba mu ñor. ñooñu mooy ñi bëgg a dugg Pastef. Pastef reste ce parti ouvert. bépp sénégalais boo xam ne sa loxo set na. nga bëgg réew mi. am yéene ci ànd ak ñun ci jubal ak jubbanti. moo xam citoyen ordinaire nga. wala cadre nga. intellectuel nga. maire nga. député nga. ak képp ku mu munti doon. tu as ta place dans ce grand parti. ce formidable parti. cette machine qui s'appelle Pastef les Patriotes. Mais à côté de cela,
coalition bi dañ koy continuer structurer lépp loo xam ne méngoowul ak suñu gis-gis daañu tàqalikoog moom na dem samp ndigg ndëndëm ndax yàgg nañoo samp seen ndënd mënuñoo am benn député mënuñoo am benn maire ndax amuñu benn poids politique ku yaakaar ni mun nga manipuler diggante Sonko ak Diomaye ba taxawal li ngay taxawal li nga échoué sa carrière politique yépp nga ñëw récupérer ko tey nax nga sa bopp. ta coalition boobu ma ngay fonctionner sous le leadership éclairé de kiñ ko dénk muy coordonnatrice bi muy la présidente Aïssatou Mbodj qui est la seule présidente la seule coordonnatrice de cette coalition il y en a pas une autre dégg naa rek ñuy ruumanaat ne am na benn dame buñ ko bëgg a jox kooku mënul nekk suñu présidente coalition Aïda Mbodj est la seule coordonnatrice de cette coalition et PASTEF est le parti majoritaire de cette coalition. ku bëgg a créer leneen nag ku bëgg a créer leneen géew politique baa ngi nii demal nga créer ko. li jëm ci parti bi nag mbokki PASTEF lay waxtaanal fi mu toll nii li jëm ci parti bi. parti PASTEF kenn amul seen fay ñun waa parti PASTEF Sénégal ci boppam amul suñu fay kenn ku nekk ci yéen jàmbaar nga macha allah waaye PASTEF dafa di parti boo xam ne dafa juddu rek taxaw dox parce que may ñu ko fu mu jàngee toog may ñu ko fu mu jàngee raam may ñu ko fu mu jàngee taxaw dañoo juddu 2014 2016 ñu commencé ñu attaqué ba 2024 fitna bu ne ñu teg ñu ko looloo tax nag am na lu ñu war a defaraat suñu biir am na lu ñu war a liggéey suñu biir te loolu formation moo koy andi communication moo koy andi PASTEF parti xam-xam la parti xalaat la parti production la wax naa leen léegi rapport IG bi nga xam ne ça va changer tout rapport boobu dama bëgg ngeen dellu ci livre bi ma bindoon 2016 pétrole et gaz du Sénégal chronique d'une spoliation bu ngeen demee diggante page 104 ba page 154 bu dee taal ngeen lire livre bi yëpp lii lépp waxoon nañ ko ci. PASTEF parti xam-xam la du parti saagante du parti xaste bu leen tombé ci piège boobu suñu énergie yëpp léegi nañ ko orienté ci lii nga xam ne ñu ngi koy liggéey lii nga xam ne mooy situation réew mi lii nga xam ne fa la ñu bëgg a jëm nañ ko orienté ci loolu xam naa lii andi yenn problème yi te loolu défaillance su justice la ndax man maa njëkk a taxaw ne tolérance zéro ku fi ñëwati saaga koo xam ne kilifa la baayu jàmbur la doomu jàmbur la jëkkëru jàmbur la jabaru jàmbur la nga ñëw toog naan sa café wax ko lu dul noonu justice dafa war a def li mu war a def waaye ñii nekk ci justice dañ ko wëlbati contre nous xam ngeen niñ ko wëlbatee contre nous bu nit taxawee wax naka su dul noonu ci Ousmane Sonko kenn du yëngatu ba njabootu Ousmane Sonko mer tontu ñu gaawantu dem jàpp leen doog a profité jàpp ñi ci des seen stratégie yëpp mooy dem ba yéen ñii ñëpp ngeen ne jaratul défendre Ousmane Sonko parce que ku wax ñu jàpp la te ku saaga Ousmane Sonko duñ ko jàpp ñun xam nañu duñu ay xale xam nañu seeni pexe mais pour autant bu leen céder parce que ñun xamuñu loolu ñun dañoo ñëw ci politique di yee sénégalais yi Birame Souleye Diop li mu doon wax di taal xelu sénégalais yi rawatina yéen ñi ndaw ñi wax ci pétrole bi wax ci gaz bi wax ci fiscalité bi wax ci budget bi wax ci mbay mi wax ci napp gi loolu la ñu mus a def looloo tax sénégalais yi ñëw ci ñun nañu wéy ci loolu nañ koy defee nag bañ a nekkee opposition noonu lañ koy defee tey boo yoree nguur moo tax liñ leen di njëkk a ñaan mooy cette formidable énergie qui est là tey adduna yépp bu ñu tiimee gis lii
nañ xam ni Sénégal ñu ngi derrière le président Bassirou Diomaye Faye nañu xam ni Sénégal ñu ngi derrière le premier ministre Ousmane Sonko nañu xam ni Sénégal ñu ngi derrière le gouvernement loolu bu ñu perte ci temps ci wax ju amul solo waaye condition bi lenn la aussi mooy il faut que la justice soit juste et fasse son travail bu dee ñi yor justice bëgguñu Ousmane Sonko sax nañu def seen liggéey li loi wax loolu rek moo ci am solo en attendant que ñi nga xam ne ñoo war a def li ñu war a def pour placer les magistrats qu'il faut là où il faut parce qu'il y en a ñu def li ñu war a ñu def li ñu def kon mbokk yi Pastef du parti boo xam ne ku gisul ku ñu joxul li nga bëgg rek nga ne gedd naa loolu du Pastef waxu nomination ak poste nañ ko wàññi kenn ku nekk mun na am ambition waaye ngal la waaye bu ñu sénégalais yi jéppi ni ñu jéppe woon ñi fi jiitu ci nañ ma jox nañ ma sédd li sénégalais yi di xaar ci ñun mooy ñu wax leen dëgg nii ma ko defee li sénégalais yi di xaar ci ñun mooy ñu wax leen situation réew mi teg ko ci ay chiffres ak ay faits li ñu xaar ci ñen mooy ñu ànd ak ñoom ci sacrifice yi li ñu xaar ci ñun mooy ñu fixer leen un cap boo xam ne leer na ni dans 5 ans dans 10 ans fii la ñu bëgg a yóbbu Sénégal mbokk yi Pastef du parti xaalis Pastef du parti xaalis moo tax nag maa ngi dégg ay discours de temps en temps léeg-léeg ma réunir responsable yi ñu ne ma wéy nañu xam ni léegi nguur la ñu nekk il faut ñu am xaalis parce que nit ñi bu njëkk ba dañu daan yërëm duñu laaj xaalis mais léegi dinañu laaj xaalis sénégalais yi xaar ñu ci ñun ñu yor ay milliards di leen ko séddale sénégalais li ñu xaar ci ñun mooy ñu réussir la politique agricole ñu réussir la politique industrielle ñu réussir la création d'emploi ñu yóbbu courant beeg ndox mi fi mu war a dem bu ñu jëloon xaalisu réew mi yëpp di ko séddale sénégalais yi te li ma wax amul benn sénégalais duñu woteel waaye ñi fi jógee du xaalis sañu yoroon di ko séddale est-ce que sénégalais yi dàquñu leen te ñaare bu ma commencé dégg discours yooyu sama xel du dal ndax loolu mooy yóbbu nit ci randal ak dëpp kees te ku fi dëpp kees nag waa Pastef ku fi dëpp kees kuñ fi dégg nga dëpp kees kaso nga jëm ak koo munti doon bu ñu bëggee am xaalis bu ñu politiquer nañu commencé ci cotisation yi fii am na ñu am ndomb tànk te duñu cotiser lank ne duñu cotiser ñu nommé le directeur général ñu fal le député nga ne yow doo cotiser foo ko teg nañu commencer par cotiser ne soyons pas moins dignes que ces braves jeunes qui bravent le soleil qui bravent les grades lacrymogènes qui se sont battus nañu am dignité commençons par les cotisations ñaareel bi les sénégalais de bonne volonté ndax yoon may na sénégalais bu nekk bu dee am nga nationalité sénégalaise boo buggee cotiser nga ñëw cotiser boo buggee joxe sa participation nga joxe meeting bii rek ay sénégalais joxe nañ ay participation yoo xam ne ñii 5 millions ñii 10 millions ñii 20 millions te ñun laajuñu leen ko loolu lu dagan la suñu constitution may na ko la loi de 84 may na ko nañu dajale loolu mais alalu askan wi ba ko fa la tudd nañ ko delloo fi ñu war a dem santuñu kenn nga naan dama bëgg am base politique di daji keesu état bi naan maa ngi dem politique yi santuñu ko kenn loolu du Pastef kon ñii ñuy poursuivre actuellement nga xam ne politique moo taxoon ñuy daji keesu réew mi te koo gis mu daji keesu réew mi bu dee 1000 la jël 500 yi lay politiquer 500 yi mu yóbbu ko ci ay banques étrangères ne xaar ma préparer sama avenir loolu dina fi jeex ci réew mi il faut qu'on neutralise le pouvoir de l'argent sale en politique la politique est noble la politique c'est convaincre par les idées c'est convaincre par le comportement c'est convaincre par la droiture et l'intégrité mais c'est pas sàcc xaalis réew mi di ko dem distribuer nit ñi kon ñun waa Pastef nañu génn ci yooyu amul kenn koo xam ne fi ñu la fal
am nga fi loo xam ne mun nga defee loolu amul ñi ëpp salaire ay 4 millions la ñu am ay 4 millions 500 boo ci dundee normalement solu ci normalement jàppale ci say mbokk amoo fi ay milliards yoo génne di ko dem distribuer ji nañu waxante dëgg te xeetu politique boobu dafa war a jeex ci adduna bi dafa war a jeex fii ci Sénégal nañu démystifier l'argent mbokk yi xaalis du dara moo tax ñoom suñuy intoxiqué dégg naa leen ñuy wax ay fonds politique ak fonds secret ku ci am fit na dem taxaw ci télé ku ci am fit na dem taxaw ci télé ne premier ministre Ousmane Sonko man diw sangam maa ne premier ministre Ousmane Sonko am na fonds politique 9 milliards ku ci am fit na ko dem def duñ ko mus a def ay nit lañuy yebal ci réseaux sociaux yi ay compte ay faux compte wala ay nit yu nekk bitim réew ñuy wax lu dul dëgg waaye kenn ci ñoom ñemewul taxaw fii je leur lance un défi ici fonds politique nag wala fonds secret ak nuñ ko mën a tuddee ñun ñoo jëloon engagement bi gor nag ca wax ja gor ca wax ja lan la ñu waxoon nag fonds politique yi dem leen ngeen liiraat programme candidat Bassirou Diomaye Diakhar Faye lan la ñu wax ci fonds politique yi ma liiral leen ko ndax fonds politique yi ñu ngi ci wax fonds politique yi ma liiral leen rek lan la ñu waxoon ci fonds politique yi parce que ñun waxuñoo ak ñoom ñun peuple sénégalais la ñuy waxal te man jomm naa lu ma mës a waxanteeg askanu Sénégal mu mën a tasewaat ak askanu ñu ne waxoo woon dëgg lan la ñu waxoon ci fonds politique yi te lii mooy li nekkoon ci programme Sonko président en 2019 noonu lañ ko jëlaatee textuellement dugal ko ci programme Diomaye 2024 ñu ne woon nous supprimerons les fonds dits politiques et les remplacerons par les fonds spéciaux votés par l'Assemblée nationale pour les opérations ultra sensibles. Nous soumettrons les fonds spéciaux à un contrôle spécifique et a posteriori par une sous-commission composée de membres assermentés. lii la ñu waxoon ñu ne ban mooy délai réalisation bi parce que dañ ko dugaloon ci chapitre 1 programme bi chapitre 1 bi lu mu wax pour une réforme profonde des institutions et un engagement au service de l'Afrique ci la ñu dugaloon réforme OFNAC ci la ñu dugaloon la mise en place du pôle judiciaire financier ak yeneen ak yeneen ak yeneen réforme nag boo koy def munoo ci premier jour mandat wala première année mandat nga def lépp moo tax ci programme candidat Diomaye dañ fa dugaloon mesure bu nekk ci ban délai lañ ko def mesure réforme fonds spéciaux yi ci ban délai la ñu waxoon yéen ñëpp génnewaat leen programme bi ngeen wax ko sénégalais yi ñu gis dañu ne délai de réalisation des mesures clés compte tenu de l'urgente nécessité de renforcer la prévention et la répression des infractions en matière économique et financière, la réforme de l'OFNAC et l'institution d'un parquet national financier seront engagés dès la première année de la présidence. loolu def nañ ko yóbbu nañ ko assemblée voté nañu OFNAC parquet pôle judiciaire financier commencé na liggéey donc loolu def nañ ko ci délai bi ñu waxoon ñu ne nag les autres mesures parmi lesquelles les fonds spéciaux seront effectives les 3 premières années du mandat. Est-ce que ñu ngi ci 3 premières années mandat yi est-ce que dépassé nañu 3 premières années mandat yi commencé nañ ci liggéey man mii ma mettre en place un comité gannaaw bi ma ci wax ak président de la République ba pare lañ ci war a def nañ ko def et les projets de loi seront déposés dans le délai bi ñu engagé wu ak sénégalais yi sur la table de l'Assemblée nationale. ñoom ñooñu nga xam ne nag ci fonds secret yooyu lañ doon tibb lu dul jeex moo tax am na ñetti fonds yoo xam ne ñett
ñetti fonds mi ngi ci rapport Cour des comptes premier fonds bi mooy bi ñu ne fonds de relance économique nga xam ne diggante 2019 ak 2024 lu mat 3000 et quelques milliards lañ fa jaalare ci loo xam ne amul benn trace am na ñaareel bu ñu tuddee le PDS fonds boobu jaarale nañ fa lu ëpp 300 milliards yoo xam ne amul trace ak troisième bi nga xam ne fàtte naa tur bi mais le troisième fonds donc ma ne premier fonds bi di li ñu tuddee compte de dépôt du trésor compte de dépôt au trésor gouvernement nga xam ne entre 2019 ak 2023 rapport Cour des comptes page 16 et 17 nee na jàllale nañ fa 1343 milliards 1343 milliards la ñu jaarale ci compte boobu lu amul benn contrôle ñu sax-saxee xaalis bi compte boobu wax naa waa Cour des comptes il faut ñu poursuivre liggéey bi il faut ñu dem dërëm bu ne ñu wax ñu fan lañ ko dugal am na compte bu ñu tuddee programme de défense des intérêts économiques et sécuritaires du Sénégal le PDS lu mat 300 et quelques milliards jaaral nañ ko foofu mu ne France muy ñaareelu compte bancaire bi nga xam ne ñu ngi ko ubbi woon ci benn banque de la place moo dul tudd ñu tuddee ko État du Sénégal relance de l'économie compte boobu nu mu tuuti rapport Cour des comptes nee na retracé nañu 150 milliards 157 milliards yoo xam ne ils l'ont géré de manière extra budgétaire yëpp ñu defoon ko ay compte secret di ci lekk xaalis di ci séddoo looloo tax ñu ne ñun bu ñu ñëwee on va réglementer ces comptes là mbokk yi Pastef bokkul ak benn parti ci Sénégal su ma nee bokkul ak benn parti ci Sénégal mooy parti yi nga xam ne jot nañoo gérer réew mi duñu ñoom duñu ñun jegantewuñu te parti yooyu sénégalais dootuñu mus a juum ba ñu dellu si au pouvoir ndax ndëngte njublang nëbb dëgg ñàkk gis-gis ak vision ak ñàkk priorité Sénégal dootul voter pour loolu moo tax nag fi ma bëgg a daanelee sama waxtaan nit ñi yàqkat yi li ñu yaakaar mooy jafe-jafe diggante président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko àdduna nag lu ne xaj na ci waaye luy yàq du jóge ci man te am naa njort ni du jóge ci président Bassirou Diomaye Faye président Bassirou Diomaye bi ma koy proposer candidat dama leen ne maak moom bëri na lu ñu méngoo ak lu ñu bokk gis-gis am na it yoo xam ne bokkuñu gis-gis moom bi may tabb premier ministre daf leen ne bëri na lu ñu bokk gis-gis waaye am na yu ñu bokkul gis-gis kon loolu xam na ko ma xam ko te terewul ñuy ànd depuis kenn xamul kañ la loolu mooy suñu doole président Bassirou Diomaye bi ma paree syndicalisme ay nit ñëw gis ma ne dañoo bëgg a def parti politique may leen man duma mus a def politique ndax dafa salte ñu dellu si wax wan ma ay texte ma liir ko xool réew mi ni muy doxee ma ne bu dee ñun ñi ñëpp nga xam ne ñu ngi liggéey ci état jiital ci njub ak professionnalisme
bu dee ñun ñëpp ak ñi ne privé te am même qualité yi ñi ne sur l'international te am même qualité yi su ñëpp ne ñun duñu def politique seuls les médiocres vont faire la politique kon nañu dugg ci politique bi waaye bi ma décidé dem ñi ma njëkk a woo monsieur le ministre Birame Souleye Diop monsieur le maire Jamil Sané madame la questeure Aïcha Touré monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ñeneen Matar Sène moom bokk na ci ñëw woo ma ñoom ñoo ma xëcc ñooñ laa njëkk a woo ne leen ah man de defe naa damay dugg ci politique waaye gis naa ci yéen lu ma doy su ma sañoon ngeen ñëw ñu ànd dugg ci politique président Bassirou Diomaye Faye ci parti bi la xamee politique man mii ci parti bi laa xamee politique ci parti bi la ñu màggee moo ñu tette lu ñu xam ci politique parti bi la amul leneen lu dul Pastef les patriotes Pastef les patriotes en 10 ans de combat fal na fi ay maire te bu soobee yàlla 2026 ñu def razzia ci maire yi incha allah en 10 ans au pouvoir Pastef les patriotes fal na fi ay député en 10 ans au pouvoir Pastef les patriotes fal na fi président de la République en 10 ans au pouvoir Pastef les patriotes am na une majorité confortable à l'Assemblée nationale pour gouverner léegi nag xam nga politique ku koy def na nga ñaan yàlla may la gis-gis est-ce que xam ngeen li tax ma bañoon ni majorité Assemblée nationale duma ko séddoog ay alliés est-ce que xam ngeen lu tax alliés yooyu malheureusement soo jëlee décision yu mel noonu dina am ay alliés yoo xam ne alliés yu baax la te da nga leen di mettre un peu à l'écart waaye li ma ci doon bañ mooy tey bu ma jëloon yenn alliés yi ngeen di dégg dugal leen ci ñu bokk ci majorité bi kon tey ñi nga nekk Assemblée nationale di xool naka la ñuy suuxate naka la ñuy gàllankoore naka la ñuy affaiblir Pastef a les moyens de gouverner confortablement président Bassirou Diomaye Faye soxlawul ay aventuriers de la 25e heure pour gouverner le peuple nous a tout donné tout kon na dellu si ci parti bi sës ci parti bi ànd ak alliés yi nga xam ne c'est les alliés loyaux et fidèles doy nañu sëkk pour ñu def 50 ans au pouvoir fii doy nañu sëkk pour ñu def 50 ans au pouvoir fii kon message boobu lañ koy lancé gàllankoor moo tax teewul fii tey waaye mënoon na fi teew te fii ak prochain ndaje bu soobee yàlla moom moo koy ñëw ubbi ñu jox ko 30 minutes mu jàkkaarloo ngeen waxtaan ak yéen bu loolu weesoo ñu libéré ko parce que fonction am mayetu ko mu jël ay responsabilités politiques loolu la ñuy wax ci biir parti bi di leen ñaax nag ngeen dem bindu ci liste électorale yi dem leen bindu ci liste électorale yi ndax fi mel ni Touba Mbacké rek Touba Mbacké gii rek bu jeunes yi demoon bindu man léeg-léeg damay ragal dem Touba Mbacké ndax xam naa fi ma toll waa Touba dama koy ragal sax léeg-léeg noonu la amee fépp ci Sénégal nag noonu la amee fépp ci Sénégal su ma demee ziyaare Kaolack gis ngeen ni muy mel su ma demee ziyaare Tivaouane gis ngeen ni muy mel léegi sax damay ragal ziyaara religieux yi parce que su ma demee léeg-léeg dañ naan dafa ñëw fii soppi ko meeting ndaw ñooñu nag dama jël misaalu Touba nee nañ 400 000 électeurs la ndawal Touba bu ñu inscrire woon ñoom ñëpp rek Touba am 800 000 électeurs bu ñu inscrire woon rek Touba am 800 000 électeurs kon dem leen ngeen inscrire parce que la révolution est en marche malgré les difficultés de début
le pouvoir. Et cette révolution va changer radicalement le Sénégal. Cette révolution va nous conduire, depuis 65 ans. Cette révolution, elle est la vôtre, vous la jeunesse du Sénégal. Elle est la vôtre, vous les femmes. Elle est la vôtre, vous les agriculteurs, vous les pêcheurs, vous les transporteurs. Bref, c'est la révolution du Sénégal, pour les Sénégalais, par les Sénégalais. Nous allons lever tous les défis ensemble. Je vous souhaite un bon retour chez vous. Assalamu alaikum wa rahmatullah.